bismillah alhamdulillahi wa kafa wa salaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa wa radiyallahu an shaykh alxadimi qaada allahu maxtaara lahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, seen bindu koor yiñ tàmbali woon démb ñu fas yéene ko jokk tey ci kàttanul yàlla ak ndimbalam muy numéro 2 bi insha allahu. kon démb jàngoon nanu lan mooy koor ci boppam, jàngoon nanu lan mooy dalil yi nga xam ne day tegtale ak waram ak farataal gi ko yàlla farataal ci ñun, waaye jàngoon nanu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam, jàngoon nañu ijmaul ummati ni ci xeet wépp daje ci ne koor lu war la. waaye jàngoon nañu tamit koor nañ ko daan defee bu njëkk ba laataa ñu koy soppi ci sunu melokaan wii ñu di ko woore. kon ñu fas yéene ko jokk insha allahu. gan koor moom la ñu njëkk a farataal ci jullit ñi. waram xam-xam yi dañoo werante ci gan koor moo njëkk a nekk farata ci lislaam. gan koor moo njëkk a nekk farata ci lislaam. am na ñu ne li ñu njëkk a farataal ci jullit ñi ñu di ko woor mooy talaatata ayaam min kulli shahr, mooy weer wu nekk ñu woor ca ñetti fan. xam nga ne imam Malik loolu bokk na ci li mu gën a fonk ci wàllu koor di ko naafila. nee na loolu moo njëkkoon a nekk farata, waaye bi weeru koor ñëwee ñu dindi loola andi weeru koor. ñenn ña ne déedéet, li ñu njëkk a farataal ci jullit ñi mooy ashura, mooy bu njóobee ni lekkee cere ji ci bisu tamxarit ba xëy suba, bis boobu ñu ne axakay bis boobu moo nekkoon farata jullit ñi di ko woor. bi weeru koor ñëwee ñu remplacé ko. waxala kulli xaalin bu mu ci mën a doon rek, weeru koor moom bi mu ñëwee moo nekk farata, yooyu dañ koo dindi mu far nekk ay sunna léegi. Ramadan lan lay tekki? boroom xam-xam wax nañ ci ay wax yu bari ñoom it, waaye wax ji ci gën a siiw daal dañoo wax ne li annahu yarmadu zunub, ndax day lakk ay bakkaar. maanaam wax dañ koo tudde Ramadan ndax day lakk bakkaari nit ki ba mu set wicc. loolu nag dañu yóbbu rek ci ngëneel yu bare yi nga xam ne jàng nañ ko ci alquran ak hadis ak ijma mu ñuy jàngal lenn ci ngëneelul Ramadan. waaye loolu taxugu ñoo jóg léegi, xam naa des na ko wutal bunt. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne isa daxala Ramadan futixat abwaabul janna wa xullixat abwaabu naar wa sufidati shayatin. nee na weeru koor bu duggsee dañuy ubbi bunti àjjana yi, daa di tëj bunti sawara yi, daa di jéng seytaane yi daa di jéng seytaane yi. loolu nees ko mën a déggee, dégg-dégg bi ma ci am mooy weeru koor bu duggsee day bari ay promotion yoo xam ne bu ko nit ki defee, bu ko jullit bi defee, day yomb lool ci mu dugg àjjana day yomb lool ci mu dugg àjjana day yomb lool. waaye weeru koor bu duggsee mbooleem li nga xam ne moo daa xëcc ci nit ki di ko yóbbu ca sawara, yooyu dañ koy tëj. ndax lan? ndax koor dafa wuuteeg loolu, dafa wuuteeg bànneex. ndax bu fekkee seytaane dañ koo jéng, lu fi des mooy ñetti nooni: bànneex, bakkan ak adduna. te yooyu la ñu gënoon a bëgg mooy nit ki di lekk ba suur, di naan ba màndi, di caaxaan, di sëy. te bu weeru koor ñëwee yooyu yëpp dañ koy tëjal doomu aadama bi, te yooyu buñ ko tëjee rek kon su boobaa day mel ne dañoo tëj buntu sawara ci moom. kon noonu la demee. xay xaddis yi ci ñëw yi ci rot di wax ci lu mel noonu bari na lool, waaye comme ni ma ko waxee rek incha allahu des na ci ñëw bu soobee yàlla. weeru koor ñaata fan la? weeru koor day la ca gën a néew mooy 20 fukki fan ak juróom-ñeent, moom mënu koo yées mukk. la ca gën a bari fanweeri fan la, mënu koo jéggi. moo tax xadisu ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ne sumna maa rasulillahi
sallallahu taala alayhi wa sallama 29 aktharu ma sumna maahu 30. nee na woor nan ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay yoon yoo xam ne ñaar fukki fan la ñuy woor ak juróom-ñeent. li ëpp ci bis yu ñu woor daal mooy fanweer, mosuñoo jéggi fanweer moom. kon loolu day tegtale ne weeru koor moom benn ñaar fukk ak juróom-ñeent wala boog mu nekk fanweer, muy 29 wala 30. mbokk yi ñu dugg ci sarti koor. sarti koor mbokk yi des koy séddale ñett. shurutu sawmi des koy séddale mu nekk thalathatu aqsaam. daam ñetti sart yoo xam ne sart bu ci nekk bokkut ak sa moroom, des koy séddale noonu. daa am sart boo xam ne sartul wujub lañ koy tuddee, maanaam mooy tax koor war la, nga xam ne boo ko defut da ngay am bàkkaar. mu am sart yoo xam ne mooy tax koor gi boo ko defee mu baax, ginnaaw ba mu la waree ba noppi boo ko defee mu baax, nga xam ne boo ca bàyyee benn rek koor ga dëdul baax moom. mu am sart yoo xam ne dafa boole ñaar yépp nag, day tax koor gi war la, di tax koor gi boo ko defee mu baax, nga xam ne moom it boo ko bàyyee dara du ca baax. kon ñu njëkkee sart yi nga xam ne mooy tax koor war nit ki. sart yi tax koor war nit ki day des koy séddale ne ñaar la, ci ni ko fuqaha yi waxee. bu njëkk ba mooy al buluuxu, bu ñaareel ba mooy al xudratu. al buluuxu mooy nekk mu kallaf. gone kon koor waru ko, waaye ci mazhabu imam Malik bi sax dañoo wax ne moom soppuñu ko sax, maanaam soppuñu ñuy forcer xale yi di leen woorloo. loolu moom wóote naag lii ñu xam ci Sénégal, nga xam ne gone yi de maanaam bu ñu wóorut dañ leen wax da ngeen di ñàkk jom wala yu mel noonu. loolu it nag xëy na lu baax la, ndax dana tax xale bi bu màggee man ko, waaye nag dañuy bañ ñu xiibanloo ci xale yi, dañuy bañ forcer xale ba mu def ko te fekk mënu ko, ay cëram xëy na matagut, te su boobaa nag bu màggee mën na ko indil ay jafe-jafe wàllu wérgu yaram. moo tax masabu imam Malik gis nga ne bu dee julli moom ci lislaam dañ ci teel a forcer xale bi, di ko ci tàggat, di ko yóbbaale ca jàkka ja. gis ngeen sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xale bi bu demee ba am fukki at nañ koy duma yoo xam ne du metti, duma yoo xam du tërgën, du bàyyi benn tâche. waaye gis nga ne bu dee koor moom mazhabu imam Malik radiyallahu anhu nee nañu soppuñu sax xale bi ñu di ko warloo. ñaareel bi tax koor war la mooy alxudrat, mooy nga man ko. boo ko mënee te wóoroo rek kon su boobaa da nga am bakkaar bu mag a mag. loolu nag gis nga ne kon xeetu ngant yépp ci la bokk. moo xam nit ki dafa feebar, moo xam nit ki dafa am ngant, ni ki jigéen ñi gis deret, moo xam jigéen ji dafa ëmb te mu ragal ne bu wooree dana ko wàññi dara, wala jigéen ji day nàmpal te mu ragal ne bu wooree dana wàññi dara liir bi. ñaar yooyu mat naa bàyyi xel. daa am jigéen ñoo xam ne dañuy defe ne bu ñu ëmbee rek waruñoo woor. déedéet, du noonu de. boo ëmbee war ngaa woor li feek da ngaa ragal ne su ma wooree mu indi jafe-jafe, kon foofa la ñàkk war ga di tàmbalee. bu fekkee da ngay nàmpal war ngaa woor, mooy aslu bi, mooy dalaa war li feek demoo ba nga xam ne nee nga man kat su ma wooree xale bi dana am jafe-jafe, wala du ma am soow te xale bi du mën a nàmp, te bu nëmput dana am jafe-jafe. kon su boobaa sariya teggil na la koor gi, waaye su boobaa nag yow da ngay lele kii nàmpal saa yu demee bay fay rek maanaam bis bu mu dogoon day joxe lu tollook ab liibar wala lu ëpp liibar. bu dee ki ëmb nag moom du lele. noonu la ko borom xam-xam yi tàqale, xëy na dees na ci gën a indil ay yaatal incha allah. maa ngi woon ci sarti koor. kon wax naa la ne la sart yi tax mu war nit ki ñaar la. bu njëkk bi mooy mu nekk mukallaf, ñaareel bi mooy na ko man. ñaareelu sart yi nag mooy sart yi tax boo wooree koor gi baax, mooy suratu siha. yooyu nag wax nañ ne ñeent la. bu njëkk ba mooy fokk nit ki nekk ab jullit. ku nekkut ab jullit bu wooreet koor ko du baax, ak donte koor war na ko. ñaareel ba mooy alkaf anil muftiraat, mooy boo wooree lépp loo xam ne dañoo wax ne day dog koor, day yàq koor, nga fegu ci ba doo ko def. boo ko defee kon koor ga day yàqoo. boo ko defee tay kook yi ci des kooku moom des na ci ñëw incha allahu. kon ñaareel bi mooy nga fegu ci lépp luy dog koor. ñetteel bi mooy yéene. waaye yéene ji nag dañoo wax ne an niyatu al mubayya
maanaa maanaa almubayyatatu yéene joo xam ne dañ koy fanaanoo yéene ji des koy fanaanoo foofu lu am solo la des na fi taxaw tuuti. yéene ci guddi gi maanaam bu jant bi sooyee ba keroog xëdd di jot foofu lees koy dugal yéene foofu lañ koy dugale bu fekkee da nga nekk ba ci digg bëccëg gi nga yéene ja dadul baax yéene ji moom dadul baax ndax innamal a'malu binniyaati loolu mooy tegtale ne jëf ju nekk rek yéene mënu ca ñàkk. bu dee koor nag xadis ba dafa waxoon ne la siyaama liman lam yu bayti sawm maanaa ki nga xam ne dafa fanaanoowul yéene kooku de amul koor kooka moom amul koor werante nañ ci ndax koor naafila ci la bokkam déet am na ñu ne naafila moom mën naa bañ a demee noonu waaye daal yéene ji moom fokk nga fanaanoo ko su ko defee daal fanaanoo gi mooy bu jant bi soowee ba keroog waxtu wi ñuy salaatu diggante boobu nga koy dugal moo xam da ngaa yéene bi jant bi soowee bi nga jullee timis wala bi nga jullee gee wala da ngaa yeewu ci xaaju guddi gi yéene wala boog bi ngay xëdd rek nga yéene nga xam ne da ngaa ànd ak fajar gi waaye daal bu fajar ji xasee ba paase moom su boobaa boo yéeneetee yéene ja baaxut waaye nag bu dee weeru koor da nga woor waaye da nga fay bis ba kon yéene noonu la mel. yéene nag bu dee ci weeru koor benn yéene rek mën na laa yóbbu ba koor gi jeex ci mazhabu imam Malik. bu dee yeneen mazhab yi lu mel ne Ash-Shafi'i yi defe naa ak Hanabala yi ñoom dañoo wax ne bis bu nekk da nga koy yéene xam nga werante boobu li ko waral mooy borom xam-xam yi dañuy werante ci wàllu koor maanaam ndax koor bis bu nekk ibadatun mustaqilla aw ibadatun maanaam wala boo koor ki ibada waxida la maanaam ndax weeru koor wépp dafa nekk genn jaamu yàlla weeru koor wépp nga xam ne kon su boobaa genn jaamu yàlla moom benn yéene rek doy na ci amul werante wala boog bis bu nekk dafa nekk ak jaamu yàlla boppam kooku dañ cee werante waaye bu dee ci masabu Maalik bi daal jàppal ne bu weeru koor wi dugg see ñu séentu weer wi mu feeñ ñu julli timis ba noppi séentu weer wi mu feeñ bu la neexee nga ne fas yéene naa joxe faratay sunu borom weeru koor gi te yàlla rek tax kon su boobaa rek ba koor gay jeex rek loola wér na su fekkee nag da ngaa aman ngant ci diggante bi dañuy xool ngant la lan la bu fekkee ngant la dafa nekk ngant loo xam ne mënta ànd ak koor nga xam ne mënoo woor ngant loo xam ne boo wooroo nit du baax lu mel ne nit ki dégg nga dafa maanaa jigéen ji dafa gis ay deret wala yu mel noonu nga xam ne moom même boo woret du baax kon su boobaa bu ngant la jeexee man jenn yéene rek mën na ko continuer waaye fokk nga yeesal yéene ji nag moom fokk nga yeesalaat yéene ji loolu moom lu mat a sàmm la doo tëb rek continuer koor ga fokk da nga beesalaat yéene ji da nga nigaat ba timis jot jëm diggante boobu ma la wax nga beesalaat yéene ji daal di yéenee woor li des ci weeru koor yépp dana baax. bu fekkee nag ngant la dafa nekk ngant loo xam ne man nga ko booleeg woor bu la neexee niki koo xam ne dafa feebar wala koo xam dafa nekk cib tukki xam nga ku nekk cib tukki maanaa kooku yoon may na ko mu bañ a woor may nañ ko ku feebarit yoon may na ko mu bañ a woor bu fekkee gis na ne feebar ba dana ko wàññi dara yoon may na ko ñoom ñaari ñii nag bu fekkee ne dañoo wax ne man daal maa ngi tukki waaye damay woor kon xam nga koor gi nekkatut léegi koor gu toftaloo te dañoo wax ne borom xalil ni mu koy waxee noonu wa kafat niyatun lima yajibu tataabuhu képp koor goo xam ne toftale ko dafa war koor googi benn yéene dana ca doy kon nag ñaari ñii moom dañ koo dog ndax ñoom léegi koor waratu leen woon maana waaye ñoom ñoo dogu woor ñaari ñii nag mooy yow mi feebar daal feebar naa de waaye damay woor ak yow mi nga xam ne da ngay tukki nga ne maa ngi tukki waaye li fekk maa ngi nekk ci tukki bi damay woor yéen ñaar ñooñu diggante bi ngeen nekkee ci feebar bi ak tukki bi bis yi ngeen di woor yëpp da ngeen koy yéene bis par bis yéen moom du ngeen ko mën a xàjjale bis bu nekk da nga koy yéene boo ko yéene wut du baax buñ demee ba wér nag ba jeex tàkk nga xam ne ki feebar moom dem na ba wér wala ki aju tukki ci dem na ba ñibbisi bu leen neexee ñu yéene waat jenn yéene kon leeral yooyu am na solo lool waaye daal ñi ci des moom jigéen ju am dereti mbërëk wala dereti wasin wala xale bi nga xam ne dafa màgg ci diggante weeru koor wala yéefar bi nga xam ne dafa tuub
ñoom moom mën nañoo continuer rek yéene benn yéene kon mbokk yi ñu tënk ko. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné